Association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal. Tindit le docteur Seydou Sow. Ah, domi canal bangok. Dikou raren lol, tu vois le consultation et traitement. Djum ti ay jangoro yu bari tay ma limal len ko. Da fay fat ndayu jangoro yi manam city. Mala ko wax yow mi ndoxum city japp ba yak sa yaram. Diko khassan yaram bi khup. Leg leg mu am ay pitch bay genné ndox. Bo woké mu nacc. Bo leté sa yaram di tang fo tollu. Docteur Seydou Sow daf koy fay. Da fay fat hémorroïde interne wala externe. Manam bu neub bi wala bu feñ bi. Ballonnement daf koy fat. Febaru hépatite. Da fay fat jigen bu taxaw. Manam jigen bu tewa am dom di faj itam règle douloureuse nga xamantane boy gis mbax daf lay sonal lol ndax bir bu metti jigen ñi yeen lay waxal bu fekente ni yomb lo di toy amna garab gu koy safar day faj gorgu tele gorgu new katan di gawa yek docteur Seydou Sow domu canal bangok di ku yalla baxal mu geejel lol ci xam xamu faj jange fi ci bir rew mi way itam jange ci biti rew association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal AAMTS sunu adresse ñi ngi ci pikine technopole bu ngeen bëgge joko ak docteur Seydou Sow da ngeen di wote ci 77 882 51 25 wolé ñu 77 793 63 04 bu dé bitim réew ngeen wo ñu ci +33 695 908 419 Voilà.
tay moy dernière fois ma dina laaj sa digënté ci ñu bëggëté waaw ci fay ñëw wa ñëngo yëg na ko gis nga ki mi bëggëté gis na ko bu ba waxtaan nga ma waaw waxtaan na mom de anek no ko gisé ah man kay dëgg dëgg duma né no ko gisé ndax ñëpp ko gisoon lu mom kay lay laaj ndax défé na né man nga mësa waxtaan sa papa gis na ko gisatiko laaj na ko ci neeg bi mu ne mom la bëgg légui nak sa papa ngi ni maangi ni ki ngay bëggantel gis nga ko bu baax xol nga ko bu baax ndax doyna la ndax sey du ñaari fan du ñetti fan sey du ñaari fan du ñetti fan te boy dugg ci sey na nga xol bu baax la ngay dugg te gis nga fi kër gi voyage la sans retour kenn gënu la xam sa papa kon nak sa papa ngi ni waxal mu dégg man ni ma koy dolli tuti la rek sama kër suma la mouré maye la ngarim sey bu yabo jënd fa ba mel nak do dugal sama kër même bo tassé sax do fi ñew dëgg la mom motax yow lañuy dégglu nak tax yow paré nga pour dem sey ak mom wala dégg dégg na len bu baax papa budé pour lool lañ na seen xel dal nak man mako tamul sama bop té bëgg na ko ba paré té dara duma ci jëlé té suma len dégglo day melni yeen handicapam bi motax ngeen di wax mais mom nit la comme ñep handicap c'est dans la tête té bu fekkone ñu melni mom tay bu len natou bi dalé ñep romb len kon ñom duñu mësa sey kenn man lool lepp xolumako ci mom man limay xol ci mom moy yermande gi ak mbeugël gi nga xamni bëgg na mako tama xam ko man mu leer ma té mu leer ma ni tay ji suma duggal ci keneen benen goor amana duma jox mbeugël bobu man da lima len mëna wax moy lu mu gëna gaaw ma gëna bëgg mom da la bëgg té mom la bëgg sey kon kay wax ji franco lay la ni na engagement détermination yow ya engagé sa bop mu am rek bëggel am na fa ndax tamit ko yërumu ah yalla baxna ndeysa yalla baxna bu bëggé ci wéru koor ah na waxtaan ak wayam ci bu fekké ni amna ku mu yëru ci wéru koor tay danaka jeex na dédét mom na waxtaan ak ay kilifaam su joggé fi li ñu ko wax bu dem waxtaan ci ak mom su bëggé ci koor gi ñu may ko bu fekké nak après koor la tamit ñun ñi ngi tok di leen déglu koor gi mom moy jeex na rek ni sama yaay ji nga daldi def ni mu gëna jaa bëgg ni kon fu mu toon ni bëgg nga bayyi sa yaay mu yeen dafa pressé bu wax loolu ay way way sama néné tuuti way da bëgg ah way yalla baxna yalla ci yalla def li gën amen ah lepp li ci sentu yalla ko yalla def papa nak dama xamé jaa ba la yow kay demal ah taru jigen nak moy sey te mo nga bëgg daan li tax ma wo ko parce que ki fi mako tek la du mo wax sax di jeng dé ah xamna xamna yalla baana ndaysan yeen da ñaanal leen ñu rek inshallah ñu dugg ci jamm ak salam mu doon sey bu neex te baank ya nga dem sey bayima fi eh bo waxe lool nak man xam nga nak dew dama la bëgg da nga sori ci ba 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 problème baax na kër yi ski wu bu amé do fo tuddé ko ah eh lool la saxal da ma xam ndax kele amul ay mbokk ki jur do ma may baye waay kele nak ki jur kan ke da am lu muy laaj ke ñu social ko nga am fi waxe kay wax la nak li ci seydou do xande sonal nga ko na nga regle nak bes bu ko taxé xamal ne ki amato ci mom ndokal lu leer nak la law am nga fitu nak dem kërëm di nappé naan ki téel ni sama doom téel ni réglel surtout lool nak man ki xamna ko de nga nek sey ak papa da nga mëna titala de man ma su wax ba ñu féké ci ëtt bi man mi sa dama hatu wa baxna amna fit bi de ñew fa diko menacé yaay may wone nak am nga benen baye mo sété ke papa ji dem len ah kon paré ga dem len man kay déggol mu la fexé len bu mo len mouré ba ngeen taaj len ci dig ëtt bi ngeen juk ba dem bu ma kenn tuddati waye bu fi joy de ki moy sa xol de joy man dama déssé rang go ki nga ñëk gis xalaamo ba ki xamna fi ko tek sa yaay nga ko tuddé xamna lepp bañ mu dem waye dina dem de jogal mu dem ci biir eggale suñu waxtaan wa bat ay man ma ngi commencé triste papa dama xolé ba di na ah wa bu ma don wax ak ni legui duma don wax ak ni ni li ya ngi ni li bëgg joy na dem ah du gis nga wa garawul fi ak fi sori wul do négocier mom mu ñew sey ci kër ah di sa papa bi limu bëgg wax ko de papa la da ngay dem day dem ba jamm du yaane ku dem do ñew fi voyage sans retour la ba jamm mu dem nañ dem ci biir dañ dem bu yebo la ngay joy nga joy na la jox sa cadeau bu wax dara yentel ngeena war de ma dess ak xadi baba